waaw sant rek non daf leen naan seen liggéey nag nekk la bàyyi la li ngeen di wax nag yow déglu leen ma jàkkaarloo woon section de recherche du moom laa jàkkaarloo tey ma bëgg ma xamal sénégalais na leen jàkkaarloo wu maak aji Samba Abidjan yi laa jàkkaarloo Abidjan laa jàkkaarloo wallahi azim ku ma jàkkaarloo tey du Adji Sarr mais dinaa ko muñ nag dinaa ko muñ bu rafet lépp loo xam ne nii tamit gis nañ ko fi dañ koy dénk yàlla suñu te dëgg moo nekk loo xam ne si àdduna la ko yàlla di wone fii ba yomal fi am kon nag ñu suñu tànk dee kese mooy tax ñu tegg tànk deewuñ fi ñu teg suñu tànk lañ koy teg duñ ko mës a tegg ba ko yomal tiituma rafuma aliyeeruma te yow yaxuma benn yoon parce que fii dara nekk fi lu dul yàlla dara amul fi lu dul yàlla te seen nga pouvoir fii la yem si àdduna tey nag jàkkaarloo ku ma toogaloon Abidjan waa Abidjan laa jàkkaarloo te dama koy dénk yàlla suñu borom bi lépp dénk naa ko yàlla si kàttanu yàlla suñu borom merci beaucoup maa ngi remercier nag non jàkkaarloo maa ko bu loolu Adji Sarr rek dossier bi jeex na merci non bu loolu moom rek dossier bi jeex na yal na la yàlla jàppale rek aji waa Abidjan laa jàkkaarloo Ndeye Khady Ndeye Khady bul tiit bu ragal yàlla rek a fi nekk maa ngi remercier ñëpp nag yéen ñëpp maa ngi ñi ñoo la war a remercier parce que yow yaa ngi sauvé Ndeye ñoo la war a remercier Khady ñun ñoo la war a remercier yow amal jàmm rek barki alquranu karim yow amal jàmm yaay di góor boy sabaran waay ngeen tey doomu jàmbur bi ba heure bi dafa ñaaw quoi vraiment on est fier de toi yow soxna si on est fier de toi billahi wallahi amuñu sa fay yaa gore yaa ñàkk li ñaaw sa jëkkër tamit kenn du moom à toi seul tu as représenté billahi wallahi lan mooy d'abord sa première réaction après nga génn amul benn problème yàlla rek amul problème pour nga mën ngeen dem ba kër après sonu ngeen loolu nag vraiment kontaan naa gis naa taxawaay franchement